assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi faratay tiim juróom ñett la. tiim nag mooy làppi suuf wala lu bokk ak suuf. ba ca njëkk mooy yéene. ñaareel ba mooy tiim fu laab. ñetteel bi mooy gaaw mooy loo def la ca topp. ñeenteel bi mooy teg bi ngay njëkk a teg say loxo fi suuf. juróomeel bi mooy masaa sa kanam. juróom-benneel bi mooy masaa say loxo ba ci tikk jare yi. juróom-ñaareel bi mooy def ko bu waxtu wi tàbbee. juróom-ñetteel bi mooy sësale ko ci li la tax a tiim. lii mooy faratay tiim. sunnay tiim ñett la. ba sa njëkk mooy toftale tiim bi jiital kanam teg ci loxo yi. ñaareel bi mooy tegaat say loxo fi suuf booy masaa say loxo. ñetteel bi mooy masaali tàmbalee ci tikk jare yi ba ci conc yi. ñett yii mooy sunnay tiim. tiim nag boo ko mënee bu ko def mukk del jàpp rek li fi ak amoo ngànt lu mel ni wéradi wala ñàkk ndox. lii tax a tiim daal ñaar yi képp la mooy nga amug wéradi goo xam ne mënoo jëfandikoo ndox wala nga ñàkk ndox loolu moo lay tax a tiim ñaar yooyu mooy tax a tiim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.